أعوذ بالله السميع العليم من إبليس الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله ñu ngi leen di nuyu te di leen sant rek niñ ko baaxoo defee ci jataay bu tedd bi di majlisu salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam di leen ci sant lool nag lool ndax waxtu wu ñu koy def wu ne ngeen ñëw ànd ko ñun te dara taxul lu dut yéene jiñ ci am rek ngeen ci am waaw muy lu baax rek sàkku ngërëmal yàlla sàkku ngërëmal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sàkku ngërëmal Sëriñ Tuubaa jàpp nañ ne loolu rek leen fi indi kon niñ ko bëgg a taamoo defee mooy di ci yokk rek loo xam ne mooy soññee ci salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam dëgg la def gi ngeen ko ànd kook ñun di ko defandoo baax na lool waaye tamit ngeen di fi jële loo xam ne dana leen soññi bu baax ngeen gën ko fonk tamit da ciy baax moo waral ñu bëgg waxtu bu nekk ñu di ci yëkkati ay kàddu démb waxoon nañ ci salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam ni muy waralee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ràmm la xam naa dañ ciy wéyal tuuti rek ci yenn xikaayaat yi ku ñu wax abu ishaq ibnu ibrahim ibnu ali dafa wax ne dafa gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci gént nee na bi nga ko gisee mu ne ko yaa rasulallah dama doon sàkku ci yow sam ramm maanaam maa ngi lay ñaan nga ramm ma ëllëg yawmal qiyaama yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko kon deel bari looy def salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam deel bari looy julli ci man Cheikh Abdul Wahab Ash-Sha'rani tamit nettali na ci tabaqaat ne abul mawahib Ash-Shadali moo ko waxal boppam ne ko damaa gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ma da nga ràmm téeméeri junni ma ne ko sang bi loolu lu ko waral mu ne ko salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam yi ngay def di ma ko jox addiya mu ne ko looloo ko waral foofu kon dañ fi wax tuuti ci loolu solo sim am muy li ngay def ci salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam lépp nga jël ko jagleel ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te bañ cee sàkku leen bàyyee ko sa bopp loolu li koy firndeel bokk na ci xadiisu Ubay ibn Kaab bi muy waxee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko man de damay julli ci yow lu bari xam naa de danaa jël li may julli ci yow lépp def ko ñeenti xaaj jël benn ba jox la ko mu ne ko boo ko defee de dina baax waaye bu fi ëppee gën ci boo defee maanaam lu ëpp loolu boo ma joxoon lu ëpp loolu dana fi gën di ko def noonu ba mujj daal mu ne ko léegi jël naa far lépp sax di la ko jébbal defal la ko addiya ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko ne ko idan tukfa hammak wa yughfaru laka dhanbuk mu ne kon de bu boobaa boo defee loolu de bépp njàqare boo am muy àdduna ak alaxira def na la ko fegal maanaam suñu borom dana la ko fegal te tamit bépp bàkkaar bépp rëcc boo mas a def rek suñu borom dana la ko jéggal kon loolu mooy wane ne jël lépp rek jox ko addiya yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dina waral ngëneel yooyu dana waral loolu lépp dana waral bépp njàqare boo am boo xalaat fii ci àdduna ak àllaaxira suñu borom jéggal la ko dana la ko fegal bépp bàkkaar boo am tamit dana la ko jéggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la suñu borom fonk loolu lépp ak fonkeelam da koo bëgg ba képp ku tàbbal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sab xol yàlla bëgg la yàlla dina la taxaw yàlla dina la yërëm lépp loo bëgg tamit suñu borom dana la ko defal lépp rek fonk gi mu fonk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak màggal gi mu ko màggal ba loolu sax egg na ci maanaam noo defee salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam rek yàlla nangu ko ndax fonk gu mu ko fonk ku ñu wax cheikh Mahmoud al Kirdi nee na salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam boo doon nelaw sax di ko wax nga xam ne ci biiri nelaw di jeexu di ko def wala nga gëmmentu wala sax nga di ko def ci càggante wala ci noo xam ne benn xaal boo xam ne sax xamoo li ngay wax nee na fa thawaabuhu fi hadihi alxaalaat
thaabitun taadiman li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa ixtiraaman li qadrihi nee na kookee def loolee ab yoolam lu am lay doon suñu borom dana ko ci defal lu yool lu ko waral mooy màggal gi nga xam ne moom la suñu borom subhanahu wa taala màggal rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ak wormaal gi mu ko wormaal moo tax noo ko defee rek mu nangu ko ba ci sax dañuy wax ne boo doon ngistal sax boo doon julli ci yonent bi di ngistal mu nangu ko ba ci màggal googi yàlla màggal rasulullah sallallahu alayhi wasallam ak fonk gi mu ko fonk tax na sax nee ñu ab yéefar sax bu jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla nangu ko waaye nangu ga nag nangu gi mooy li yéefar bi ne yow yàlla jullil ci yonent bi loolee la yàlla di def waaye du ko ci bindalub yoon kon nag ab yéefar bis bu demee ba nga xam ne bu ñaanee yàlla ci diw mu nangu ko kon fonk ne diw moomee waaye nag du ko ci bindalub yool tax kéefar ga yonent bi sallallahu alayhi wasallam fonkeel gi ko suñu borom fonk àgg na ci Cheikh Abdul Wahab Ash-Sha'rani nett na ko ci tabaxaat tamit nee na Cheikh Abul Mawahib Ash-Shadali moo ko nettali nee na Cheikh Abul Mawahib Ash-Shadali nee na ko wax nañu ma ne bu ëllëgee yowmal qiyaam da nga gis ko tudd Muhammad koo xam ne dina ñëw ci àtte bi suñ borom ne ko waaye yow rusoo woon ki ñu la tudde sama soppe bi ñu la tudde ci àddina rusoo ko woon ba di ma mooy kooku ne cal mu ne ko waaye man danaa la rus ngir liñ la ko tudde acoo demal dugg àjjan kon loolu tamit bokk na ci maanaam fi mu teg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon xam naa ñu yem foofu rek bàyyi leen laaj yi luñ ci teewlu rek wax leen ko luñ ci teewlu rek ñu xoolaat ko ba léegi ñu wax leen ko. tur yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wan tur moo ci gën a gaaw ci faj aajo ci turam yi comme tey boo mën aajo joo xam ne nii aajo ju urgent la gan salaatu goo xam ne boo ko jaaroo ci turam boobu aajo jooja dina ci gën a gaaw daal wala loolu laaj. waaw question boobu moom xam naa duma ci mën a tontu ndax damaa xamul salaatu yëpp bu ma xamoon salaat li am ci salaatu lépp xam leen lu ne lañ ca wax danaa la mën a wax ne bii moo gën a gaaw waaye bu ma la waxoon benn boo xam ne la moo gën a gaaw mën naa am salaatu bu ba xamagut boo xam ne sama xam-xam eggagu ci te fekk moo gën a gaaw moo tax lu question boobu moom dana xaw a doy waar lool ci tontu ko waaye daal salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam boo ci jël ngir aajo xëju ca mi ngi aju ci ni nga teewloo ndax dañuy wax ne salaatu gi buy génn sa gémmiñ mi ngi am darajay yow ni nga fi la yónnente bi sallallahu alayhi wasallam tolli saxul ak ni nga koy màggale ak fi kemam fi nga teg doole nee na darajay salaatu ala nabi tamit mi ngi aju ci loola moo tax dañuy wax ne boo ko teewloo ca lay gëne boo yoree laab ca lay gëne waaye teewul nag yooyu yépp bu ci amut du tee danañ ko nangu moo tax ñu wax ko fii démb waaw salaatu goo jël daal ngir faj ci aajo mën na faj sa aajo xaju ca. dama am ñaari laaj yoo xam ne dafa aju ci salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam ba ci jiitu mooy yoon woo xam ne boo ko jëlee ci dogu salaatu ala nabi da nga gis sang bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay nelaw laaj boobu wala salaatu boobu bokk na ci li may laajum ñaareel ba damaa gis ne inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima laaya bi dafa tudd salaat ak taslim mu mel ne julli ci yonent bi ak sëlmal ci moom waaye salaatu gii di sallallahu ala muhammadin damaa gis mu tudd salaat rek waaye tuddut salaam maanaam dafa julli waaye sëlmalut léegi nag may laaj ndax li boroom xam-xam yi di wax naan salaat dees na ko wax jublu ci ñaar yëpp jublu ci salaatu ak salaam dees na wax salaam it jublu ci salaat loolu moo tax salaatu gi ñu tëgge ko noonu ba tax mu am sallallahu ala muhammad nga xam ne fi'lu maadin la boo xam ne cosaanam mooy salaat ñu yem ca képp jublu ci ñaar yëpp wala lan moo tax salaatu yi ci des yëpp yu ci bari day am salaatu day am julli ak sëlmal waaye bii moom dafa mel ne julli rekk ci am ñaari laaj yooyu moo doonoon samay laaj mooy sallallahu ala muhammadin ci boppam ma cee gis salaat rek te gisuma ci
taslim julli te gisuma ci sëlmal ñaar yooyu laa doon sàkku sang bi leeral na ko incha allah. waaw bu njëkk bi mooy wan yoon ngay jaar ngir gis sallallahu alayhi wa sallam loolu li ci gën mooy di bari nay bari lu mu gën a bari rek gën lu mu gën a bari rek gën waaye ñu ci bari ci borom xam-xam yi nga xam ne dañuy yëngu ci salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam li ñuy wax ne nga jiital ko ca loola mooy waxtu wu nekk ngay teewlu sang bi waxtu wu nekk nga di ko teewlu ndax dañuy faral di wax ne luy nekk sam xel ne ca lapp rek da nga ko gént moo tax ñoom ñu boole ci loolu nga fexe ba yónnente bi sallallahu alayhi wasallam di nekk sam xel ne ca lapp boole ko nga baril looy def salaatu ala nabi sallallahu alayhi wasallam boo ko dee baril sax waxuma la gis ci génte waaye jëxëran nga koy gis jëxëran xëy na tomb boobu sax ëllëg laa ci bëggoon a ñëw waaye segam laaj nga ko xëy na mën nañ cee dugg ndax boo gisee Cheikh Abdul Wahab Ash-Sha'rani ku ñuy wax Cheikh Nuruddin Ali Ash-Shuni ci sëriñam yi la bokk na ci sëriñam yi liggéeyal na ko sax 35 ans liggéeyal na ko 35 ans nee na wax na ko ne man daraja ji jooj yi maqaamu moom yi bi ma koy am la ma ko may mooy atum lëm toog naa di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bés bu set 30 000 fois mosuma ko jëlal nee na nag ca laa dem ba sallallahu alayhi wa sallam di ma dikkal di ñëw nga xam ne waxtu wu ma neexee ma dajeeg moom waxtu wu ma neexee toog ak moom di ko laaj lu ma bëgg nee na sax di ko laaj sax ci hadis yi ban moo ci wér ak ban moo ci daif ak ban moo wérut di ko laaj nga xam ne loolu ci ikthar min salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam ci la ko amee Ahmad Az-Zawawi tamit wax na ko nee na 50 000 la doon def par jour atum lëm moo xam ne jëlul benn bis nee na ba am maqaama moom mi ba am maqaama kon charte la ci kon nga di ko baril looy def gént gi ngay wax tamit ba tey ci baril salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam Abul Mawahib Ash-Shadali ni ko Abdul Wahab Ash-Sha'rani nettalee nee na moom it daf ko daa baril lu muy salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam moo tax gisoon yónnente bi yomb ko lool daanaka guddi gu jot mu gis ko ki la koy nettalee sax moom yi li ko yónnente bi wax yépp saa bu ko gisee rek yónnente bi dana ko wax dara kon faaw nga di ko baril te fexe di teewlu sang bi waxtu wu nekk mu nekk sam xel lapp loolu boo ko defee rek moom ak salaatu goo mën a jël nag boo ko defee rek teewul nag am nañ ñu naan la salaatu sàngam boo ko defee nangam bala ngaa tëdd boo ko defee nangam bala ngaa tëdd yooyee tamit xëy na baax na waaye lii moom mooy yoon wi nga xam ne si ni moom gaaw na lool te dana la jariñ ci leneen loo xam ne du doon gis yonente bi sallallahu alayhi wasallam rek beneen bi mooy lu tax sallallahu ala muhammadin amut taslim bi te ñu wax ne te yàlla wax ne inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu waaye foofu li ma lay wax rek mooy ndax salaatu gi nga xam ne nee nañ moo gën ndax lim njëkk génne ci gémmiñu yonente bi sallallahu alayhi wasallam muy salaatul ibrahim ya ndax gis nga ci taslim nekku ca kon war ngaa mën a nangu lool. waaw xam naa laaj bi may laaj mooy ginnaaw ba jamono dafa bari ay yëngatu mbokk yi nag di faral di laaj ndax am na salaatu goo xam ne dafay tërbiya ruux nga xam ne maanaam yëngatuy jamono yooyu mën na laa bañ a fàbbi léeg-léeg nit day jublu ak mbaax bëgg a baax lool waaye léeg-léeg rek jaxasooy àddina ak pexe seytaane ndax lii ngay wax ci salaatu ala nabi ndax daf ci am salaatu gu spécial goo xam ne bu ko nit di jëfandikoo dafay sellal ruuxam ba jafe-jafey jamono yooyu yëpp du ko mën a fàbbi. waaw loolu nga laaj salaatu yëpp mën na ko ndax salaatu ala nabi sallallahu alayhi wasallam li tax ñu ne mën naa doonub sëriñ boo amutub sëriñ mooy loolu mooy ni muy raxase sa xol ba noppi duy kooki leer te li ñu waxoon démb fii ne firndey lool yi mooy li sallallahu alayhi wa sallam wax ne ku julli ci man benn yoon suñ borom subhanahu wa taala julli ci yow fukki yoon te borom xam-xam yi ni ñuy firee jullig yàlla ci yow mooy xëpp la yërmandeem fukki yoon te yàlla ku mu yërëm ku ne fegal la njàqare fegal la lépp loo ragal fegal la lépp looy tiit tey ak ëllëg loolu yaakaar naa doy na sëkk kon dana la fegalaale seytaane mi nga xam ne moo lay dugal ci lépp waxoon nañ fi démb tamit net nañ fi sa boobu moo tax
daanaka di baamuwaat kii no du ko jar xëy na danañ ci gën a ñëwaat yeneen yoon mu gën a yaatu li ma ci yokk rek mooy Cheikh Abul Mawahib Achadali ba tey ndax man dama koy liir lu bari nee na dafa gis yonent bi ci gisam yooyu rek sallallahu alayhi wa sallam nee na ma ne ko dafa am benn jataay bu ma toogoon wax ca benn yoon muhammadun basharun laa kal bashari bal huwa yaaqutun bayna alxajari yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko loolee de ba nga ko waxee yàlla jéggal na la ca yaa ña nga ko waxandoon ñëpp ci jataay bi moo tax toog ci jataay bala nga teqali ko wax ko dana ca baax ndax jataay yi léeg-léeg ngeen wax fa lu juunu loo xam ne xëy na mënees na leen caa toppee dara kon ñu waxandoo ko muhammadun basharun laa kal bashari bal huwa yaaqutun bayna alxajari yàlla ñu yàlla jéggal